نفسي وديني kon ñu tàmbali ci point bu njëkk bi sëñ Cheikh nee na nga bokk ci daayira te xamoo ni sëriñ bi bëgge daayira maanaam bañ a xam ni ko sëriñ bi bëgge nga tàbbi ci daayira bañ a jënd aw carte nga tàbbi ci daayira te doo dem fa ñuy dajee nga tàbbi ci daayira ñu jox la xaalisu daayira nga lekk ko nga tàbbi ci daayira nga gaaw di bëtt sart yi sart buñ tëral yaa koy jëkk a tebbi nga bokk ci daayira di geddal taalibe jàmbur muy di dem ci daayira boobu du daayira général daayira ak kër la te bokkoo ca kër gi nga dem ci daayira ba wax ca loo xam ne nii ca daayira ba ci nit kooka dana gedd daayira ba te bokkoo ca ñooña bokk na ci sart yi tamit yi nga xam ne day yàq daayira mooy gedd mbooloo ma man leen a bàyyi ba faw ngir sabab boo xam ne si xëy na loo dégg la luñ ko wax wala lu ñuy def mu tax la nga gedd mbooloo ma bàyyi leen faw bi ci des mooy di rambaaje nit ñi di jël ñii di wax ak ñii lii di wax ñee te li ngay wax al safaan la bañ a tojante bopp bi ci des mooy fakkastal njiit lu jiitu ñu jiital ko nga di ko fakkastal di teg ay pax ci kanamam ak teg ay ëkk ci kanamam muy fakkatalu bi ci des it mooy jiitu te doxoo ñu jiital la ci doyra ba pare te doyra bi doxul bi ci des mooy gëj ca mbooloo ma comme niñ ko waxee woon bu njëkk rek di geddal mbooloo ma waaye gëj ca mbooloo ma nga xam ne yenn saa yi mën ngaa tegale lu mat fukki doyra ak nangam sa tànk du fa tegu lu dul événement dafa am ñuy organiser ab ensemble général pour war a waajal événement booba nga jékki-jékki ñëw ci bi ci des it mooy def luñ lay gedde nga def loo xam ne si mbooloo mi dinañ la ci mën a seppi sànni ci àll ba bi ci des mooy nga war a wax te waxuloo ba génn di waxtu bi ci des mooy bañ ko dindi say wax bi ci des mooy weddi waxi jàmbur te tegoo fa dara ba ca des mooy bañ di dem xew ci sa moroomum taalibe bi mi nga bokkal dayra bi ci des mooy sa bopp gënal la mbooloo ma nga xam ne yow mbooloo mi fi teg ñëpp jàpp nga ne yaa leen gën bi ci des mooy jox la poste mel ne joxuñu la dara nga xam ne liñ la jox ak bañ la ko jox ñooyam dara du ca dox bi ci des mooy gëj ci sa moroomum taalibe moo xam si yéen a bokk daayira bi waroo di gëj këram war ngay dem di ko nemmiku ci di saaswante bi ci des mooy di tërunte ca mbooloo ma di tëkkuwante ni di def nga naan ko xamoo maag boo ma xamoon doo ko def ak waaye da nga xam ne maay diw maay kii maay kaa bi ci des mooy yàq gënal la defar lépp lu yàqu daayira moo la gënal di ca defar bi ci des mooy bañ a xam dëgg nga xam ne dëgg xamoo ca dara bi ci des mooy nga ragal ko tamit ragal dëgg ba fuñ la koy waxe rek sa àddina tukki bi ci des mooy wayafal lu diis gann loo xam ne si yàlla daf koo diisal muy ay sat nga di ko wayafal ngir ne sëñ Tuubaa laay àndal comme lii xew léegi bi ci des it mooy diisal lu wayaf waaw bi ci des it mooy wayafal lu diis moom la njëkk a wax waaye bi ci des it mooy diisal lu wayaf loo xam ne si dafa wayaf toy nga xam ne ku ne mën nga caa kii nga di ko diisal ngir jàpp ne fi nga taxawee fi la ñëpp war a taxawee bi ci des mooy di wax nit sikkam ci biir dayra bi di génnee si kës nit di ko exposé ci dayra bi ci des mooy déglu nit ñi ba nit ñi wax ba noppi nga aw fii nit ñi aw fale bi ci des mooy ngay tuumaal mbooloo ma di génn naan dayra bi ñu ngi def jëfandiku nangam wala ñu ngi wax nangam bi ci des mooy boo jiituwul di yàq bu ñu la joxul benn fonction nga commencé di yàq di génnee sikk ngir dayra ba tas bi ci des mooy gis lu mat a defar nga di ca xaar kenn koy defar te nga bokk ci dayra bi bokk ci mbooloo mi bi ci des mooy nga tàyyel ci dayra foo ñu waxee nga ne dayra bi de moom tey ji damay jéggulu nga xam ne mën nga tëbal lu mat fukki dayra sa tànk du fa tegu bi ci des mooy di sulli loo xam ne si suuloon nañ ko loo xam ne si lu doon yàq la ñu suul ko nga lëjjanti ko ba suul ko nga dem di ko fa sulliwaat bi ci des mooy di génnee ku deful lu jar génnee bi ci des mooy ku yàq te du defar kooku mooy ki jar a génnee bi ci des mooy bañ a am itte ci nit ñi nga xam ne doo may kenn itte ku la nuyu sax doo ko fay gu baax ba du mën a jaxasoo ak yow bi ci des mooy bañ laa jox poste teel a liggéey nga xam ne buñ la joxul poste rek yow doo def nga ne da nga naan yàcc na yasar bi ci des mooy nga mer te kenn ku bokk ci mbooloo mi mënta wax ak yow ba nga meddi mer ma nga téye fa nga téye ne duma ko bàyyi bi ci des mooy bu soppee fenee nga gëm ko bi ci des mooy bu sopp noonu waxee dëgg nga bañ ko
bi ci des mooy di farloo ci dayra parti bii far fii parti bee far fee bu ñuy waxee lii ñuy dindi la bi ci des mooy ku ca doonul dara di fexe ba nga mer koo xam ne si yoonam nekkul ci dayra demul dikkul te waxtu jot mu ngi inventé nii la gaa yi waroon def ne la waa gaa yi waroon a def ba nga yàq dayra ba nga xam ne doo ci ba nga mer ca bi ci des mooy bokk ci dayra te defe ne lépp yow lañ ko warlul waaw dañ laa warlul lépp defe ne dayra bi dañoo am payoor bu ñu lay fay boo amee yitte ñoo koy dox ñoo lay jox daraja ji yooyu nee na bokkul ci dayra bi ci des mooy tabbi ci dayra te dugaloo ci sa njaboot amul njaboot yow képp ngay dem dayra di leen bàyyi ci kër gi sëñ Cheikh nee na loolu bokk na ci li yàq dayra nekk ci dayra nag te defoo ci it sa warugar ci dara loo xam ne si war na la ci dayra bi muy teg booy teg wala liggéey buñ ciy liggéey wala xalaat boo ciy joxe te defoo ci dara bi ci des mooy am lu la naqari tax nga sàggan ne dayra ba duutoo ca mën a jaar duutoo ca mën a gën kon loolu mooy 45 points yi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacke Ahmadou moo ko def ci ndimbalal yàlla ngir mu mën ko accompagner ñi nga xam ne ñoo yor ay dayra di ci liggéey sëñ Touba ci biir réew mi ak bitim réew na ko ñëpp déggandoo fépp fu ñu dem bala ñu say jubal dara gannaaw ban jàngee alxuraan jàngee xasida bala ñoo jubal waxtaan wa nañ jël texte bi jàng ko ba kenn ku nekk